ñu baax ñëpp ba ci Seexul Xaddim mii nga xamante ni sëñ Moustapha am sëñ Basiiru moo ko woolu ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga def siira ci sëriñ bi muy Seexuna Seexul Xaddim mu topp ko lam ca man lépp mu def ko ci sëñ Muntaxa mii nuy wax bi suñ borom di dogal lii di ko dikkal booba sëriñ bi da ko woolu sëñ Muntaxa di ko liggéeyloo ci Minanul Baaxil Xaddim ngir mu gën koo leeral par suñ borom dogal lii mu dogal ci moom sëñ Muntaxa moomu lu ne dox na ko ci lii dal sëñ Bass fu mu yaakaar ne bu demee bitim réew fu ne lu nekk def na ko ci moom sëñ Muntaxa am sëñ Basiiru mi ngir yéeneem ak bëgg xam-xamam ak bëgg sëriñ Basiiru mi itam mu mel ni ki seen njiit di sëñ Abdou Lahad Guèye moom it noonu la taxawe ci bëgg sëñ Bass di ko taxawu ci fànn yëpp di ko taxawu it digganteem ak sëriñ Muntaxa ci lu ngeen xam xañ na ak lu ngeen xamut ngir xam digganteem ak sëñ Muntaxa ni mu demee te bari na loo xamante ni sëñ Muntaxa mi ngi koy xam ci sëriñ Basiiru mi li ci ëpp ci sëñ Abdou Lahad Guèye moom lay jaare kon moom it ñi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam